xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun département bu Mbour day ñi ngi xaar ngir accueillir le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye 48 heures moo des wala mën nañu wax ni sax 24 heures moom moo des ci événement bu mag bi nga xam ni moom la war a amal muy ab meeting bu mag a mag boo xam ni moom ak coalition am di Diomaye président ñu ngi ko war a amal jamono jii day fa nga xam ne moom mooy fee président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax moom day ma nga dëkk ca Ndiaganiao kon nag dañuy wax ni Mbuur ci boppam moom mooy fee fam na ngay nekk nag di amal ab wàccaay bu am solo ngir amal li ñuy wax démonstration de force. jamono jii na nga ca dernier réglage ya di wàccee bagage yaaka defar ngir waajal événement boobee nga xam ni ñoom ñii day mooy doon seen première daje bu mag boo xam ni ñi ngi koy amal ginnaaw élection présidentielle yi ba mu jàlleeg léegi loolu nag di ab occasion ngir mu féetewaale li nga xam ni moo di ñaari at yi mu defagul ci bopp réew mi Caaroy benn maire bu am 75 ans moom mii day benn maire bu am 75 ans diwul turu Kassène moom la ñuy defeere ca parquet ba pour des chefs d'accusation particulièrement graves association des malfaiteurs tentative de meurtre complicité de vol et réunion avec violence commis la nuit. Malgré son âge avancé, elle est soupçonnée d'avoir orchestré une violente agression contre un jeune homme de 27 ans. D'après le récit de Libération, les faits remontent à la nuit du 8 avril au quartier Saliou Ndir de Thiaroye. Victime bi di Es Ndiaye moom mii de daan nañ koy intercepté ginnaaw bi ñu daan koy agressé à coups sauvagement ginnaaw bi ñu daan koy agressé à coups de briques laissé inconscient avec des graves blessures à la tête. Le jeune homme a ensuite été dépouillé à la somme de 18 000 francs CFA, téléphone portable ak benn bague bu mu yoroon. Enquête nag daal révélé ni la soupçonnée serait l'instigatrice de cette opération de vengeance. Il reprochait à la victime de le vol présumé de 2 moutons pour solder son compte. Ka Ndiaye aurait mobilisé un commando de 5 personnes dont son propre fils O Ndiaye alias Cheikh bi, un repris de justice notoire, ainsi qu'un nommé Séeréer. maanaam kon maire bi dafa jàpp ni waa ji dafa sàccoon ñaari xaram mu bëgg a fayu moo tax mu daal di dajale nag groupe juróomi nit loolu yi doomam daal ci bokk boo xam ni nag yoon yàgg na koo téye ak koo xam ni séeréer lañ koy wax ñoom ñi day la daal di boole. Khady Sène ci boppam daal koy interpellé ginnaaw les faits ses complices ñoom ñi tamit nag daan na ñuy dawoon waaye cependant la traque se poursuit. Le 6 mai dernier la brigade a mis en main Beña dit Séeréer 28 ans. Lors de son audition, ce dernier a tenté de minimiser sa responsabilité en désignant le fils de la sexagénaire comme l'auteur principal de ces coups avant d'être placé en garde à vue. Enquête bi kon jamono ji ñu ngi koy topp nag daal ngir retrouver ñeneen ñi nga xam ne ci lañ bokk ba pare daal ni mes ni mainten abonné leen